wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq ci weeru màgg wi te di leen ko baal di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci ay du'a ak ay salawaat mu nangul ñu ko. ginnaaw loolu ñi jiital ci nuyu bi Serigne Khalifa Ibrahima Seck ak oustaz Mouhamadou Makhtar Diop ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéeyu daara ji di ci def ay liggéey yu mucc ayib. ginnaaw loolu tamit ñuy delloo njukkal ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre chaîne bi di Al-Zahra TV di ñaan yàlla lépp lu ñu bépp temps bu ñu jël rek di ko suivre émission yi nga xamante ni mooy doo fi yàlla nekk njëriñ ci ñoom bañ a nekk pertement. may invité kenn ci sama mbokku élève waaye aussi di suñu xarit Khalifa Diané xam naa damay bàyyi mu présenté wu ak yéen ñi nga xamante ni yéen a koy suivre. a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani la'iinir rajiim. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xaatami alambiya sayidina wa xabibina wa shafii zunubina abal qaasimi almustafa muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa man tabiahum bi ixsanin wa imanin ila yawmi ddin amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk téléspectateur bu Zahra TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal xaq ñëpp te di leen ko baal di naan yàlla yàlla boole jéggal rawatina si weeru koor gi ñu nekk tamit ñu koy ñaan lépp lu nga fi jaamu rek yàlla nañ ko nangul moo xam ay julli la wala ay ñaan. jëf Khalifa Diané nuyoo bi mat na rafet na waaye aussi tamit matale na tey ci suñu juróom-ñaareelu jotaay dañoo fas yéene waxtaanee thème bu am solo. mu nekk al imaanu bi rusul al imaanu bi rusul nag buñ ko waxee yéen mbokk téléspectateurs yi en wolof moom mooy gëm yonent yi nga xamante ni yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moom moo leen yónni léegi Khalifa bëgg naa nga leeralal mbokk téléspectateurs yi al imaanu bi rusul yaani bil olofiya gëm yonent yi nga xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala moom moo leen yónni buñ ko waxee terme boobu naka lañ ko mën a expliquer mbokk téléspectateurs yi ba mu gën a leer. waaw gëm ci yonent yi suñ ko waxee maam mooy suñu borom subhaanahu wa taala dafa bind nit ñëpp wala bindee ba pare rek dafa tànn si ñoom ñoo xamante ne ñoom lañ tuddee yonent yi tànn ñëpp nag waaye ñenn ñi la tànn si ñoom yónni leen si nit ñi pour ñu jubal leen. teg leen ci yoonu siraatal mustaqim te suñu borom subhanahu wa taala daf leen a wax yu tamit mu yónni leen ngir ñu jottali leetaram li ci mbooleem nit ñi kon dafa war ci nit ñi ñu gëm leen dëggal leen topp leen ndax ñoom yàlla moo leen yónni bi ñu jëlee ci benn xadis mooy jibril ba mu ñëwee ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy laaj ni ko maa wal iman yonent bi dañ ko al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko gëm mooy maam nga gëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala gëm ay malaakaam gëm ay yonentam gëm ay téeréem maam bépp téere bu wàccee si kaw asamaan da nga koy gëm tamit nga gëm ndogal moo xam ndogal bi daa neex wala daa naqari kon xadis boobu noonu dafay teetami maam gëm ci yonent yi dafa war te yonent yi ñoom ki nga xamante ni moom moo njëkk ci ñoom yonent yi mooy Seydina Adama alayhi salaatu wassalaam ki ci mujj nag di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala dafa yebal ci benn xeet maam xeet bu nekk yebal na fa ab yonent xeet bu nekk rek am na yonent bu la jagleel waaye su fekkee Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam suñu borom maam da ko yónni si mbooleem nit ñi ak jinne yi ne suñu borom subhanahu wa taala muy wax si Alxuraan naan wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadhira walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun nee na
yónniwuma la lu dul ci mbooleem nit ñi tamit nga nekk koo xamante ni da ngay bégle di waare waaye maanaam ñu ëpp si nit ñi xamuñu loolu. jërëjëf Khalifa Diané tontu yi leer na waaye aussi tamit matale na kon mbokk téléspectateur li ñu ko mën a jàngatee rek mooy yonent yi ñoom ñooñu nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala moom moo leen tànn ci mbindaafu mi yónni leen jox leen ay mission pour ñu transmettre ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñi mais niñ ko mën a jàngatee tamit aussi mooy ñoom ñëpp yemuñ martaba da boo xoolee yonent yi ku ci nekk suñu borom subhanahu wa taala daf la yónni ci ab benn xeet yooyu nag dañoo nekkoon ay xeet yu xamante ni amaana dañoo nekkoon xeet yu réer réer lu bari ci seen borom subhanahu wa taala ba tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala jël ay yonent jox leen ay message pour ñu ñëw jottali ko ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñooñu ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi nee na yaa ayyuha nnaasu qad jaakum rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu xayran lakum nee na yéen nit ñi dikkee na leen yonent yi dikkee na leen ab dëgg bu xamante ni ci seen borom subhanahu wa taala la ko jëlee da dëggu goog yi nga xamante ni yonent yi ñoom ñoo leen ko indil yéen nit ñi fa aminu ngeen gëm dëggu goog xayran lakum moom moo gën ci yéen kon nag yonent yi lépp lu ñu indil ñun nit ñi dañ koo war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit yàlla mi ngi wax ci alquran di wax ak moom nee na ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashira wa nazira walakin aktar annaasi laa yaalamuun nee na ko yow yonent bi yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi pour nga leen di bégal waaye aussi tamit di leen leeralal seen diina ndaxte nit ñu bari ñoom dañoo xamut boo xoolee yonent yi bari nañ seen nombre bari na mais da ci am juróom ñu nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala moom moo leen tànn ñu tuddee leen ulul azm le bëgg naa nga leeral mbokku téléspectateurs yi ñan ñooy ulul azm. ki borom subhanahu wa taala moom ci alquran karim 25 turu yeneen la fa tudd 25 yeneen la fa tudd waaye si 25 yooyu da see am 5 yu ñu tànn tuddee leen ulul azm nag suñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a mettale jaar si yeneen bi ñoo gën a sonn ba ñuy woote liñ daj beneen yeneen daju ko ñu dul ñoom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dàq muñ gën a sonn si yeneen yi ñooy nag juróom lañ ku njëkk si ñoom mooy Nuux Ibrahim Moussa Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moom moo si mujj te moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yi yàlla yónni yëpp moom moo si mujj ndax moom moo waxoon si benn xadisam naan inna risalata wa nubuwata qad inqataat fala rasula wala nabiya baadi nee na yonent beeg yooyu noonu yëpp jeex na man nag amul benn yonent boo xamante ni moom mooy topp sama ginnaaw kon loolu suñ ko waxee nag mooy yonent bi moom moo mujj si yonent yi te suñu borom subhanahu wa taala mi ngi waxaat si Alxuraan ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin nee na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul bàyyi kenn ci seen góor yi waaye nag moom yonent yàlla la te moom moo tëj yonent yi kon loolu bu ñu ko déggee man nañ see jàngatee ni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo mujj si yonent yi. jërëjëf Khalifa Diané tontu yi leer na nañ moo tax yéen mbokk téléspectateurs yi liñ ci mën a jàngatee rek mooy ulul azmi yi ñoom ñooy ñi nga xamante ni juróom ñi nga xamante ni yàlla moo leen jël ci mboolem yonent yi teg leen ci kaw ki njëkk ci yonent yi nag ni ñu ko suñu invité bi leerale mooy Seydina Adama alayhi salaam ki ci mujj mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndaxte nim ñu ko leeralee ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna risalata wa nubuwata qad inqataat fala rasula wala nabiya baadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi ak yónneen yi jeex na fala rasul wala nabiya baadi amul benn yonent bu xamante ni moom mooy ñëw sama ginnaaw lii gën a leeral loolu tamit ci alquran
suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin nee na maa kaana nekkul muhammadun suñu sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aba ahadin min rijalikum nekkul bàyyu kenn ci yéen góor ñi walakin waaye rasulallahi ndawal yàlla la ku xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko yónni wa xaatama nabiyin nekk ki nga xamante ni képp ku xamante ni yàlla moo la yu daan yónni pour nga ñëw indi wax yu transmettre ko nit ñi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo tëj loolu moo tax it képp ku xamante ni da nga nekkoon ci beneen diine nekk moo xam diine bu mënte ko doon ba yonente bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam da nga ko waroon a bàyyi nga gëm li nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. ma bëgg tamit nga leeral mbokk téléspectateurs yi ndax boo xoolee yonent yi ñoom ñëpp ci yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon ay yàlla ñoom la yónni woon ci ay xeet comme Moussa Aïssa Lut Nuux ak suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp yàlla da leen a yónni woon ci ay xeet mais boo xoolee nit ak dëgër boppam am na ñu xamante ni bi yonent bi ñëwee dañoo lànk ni duñ ko gëm bu dul yonent bi sax am na ñeneen ñu xamante ni tamit yàlla bi mu yónnee yonent ci seen xeet ñoom dañoo lànk ni duñ gëm yonent yooyu ndax nekk topp seen bànneexu bakkan rek moo tax ma bëgg nga leeral ñu képp ku xamante ni yow yàlla daay yónni ci yow ab yonent pour mu leeral la sa diine nga lànk ni doo gëm yonent boobu kooku lan mooy àtteem. ki nga xamante ni yàlla ki nga xamante ni dafa weddi kenn si yonent yi kooku àtteem yomb na daal yonent yi yow waroo ñëw naan ay man damay gëm kii wala nga ni damay gëm Nuux dama gëm Ibrahim wala ngay dama gëm Ibrahim dama gëm Moussa wala ngay dama gëm Moussa dama gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu amu fi yonent yi boo leen gëm da nga leen gëm ñoom ñëpp loolu nga leen séparé ndax ñoom ñoo bokk même ku leen yónni ñoo bokk même mission muy woote si yàlla ñoo bokk tamit même ku leen yónni kon ñoom war ñoo ñëw nga naan kii laa gëm weddi kay déedéet ñoo booy gëm da ngay gëmanoo ñoom ñëpp te ma xamal leen ne yonent yi kenn koo si weddi rek xamal ne da ngaa weddi yàlla ndax ku nekk la yónni moom soo weddee comme yónni rek da ngaa weddi ki nga xamante ne moom moo ko yónni. Khalifa Diané loolu dafa nekk point bu am solo mooy yonent yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam képp ku xamante ni yàlla dafa yebal ci yow ab yonent yi bu ñëwee da nga ko war a gëm mais ki nga xamante ni moom moo lànk ni di leen gëm defe naa Khalifa Diané leeralal nañu atteem yonent yi ñoom ñëpp dañoo jógee ci yàlla indi wax yi kon booy gëm ñoom ñëpp nga war a gëmandoo amul gëm kii bàyyi kii day defe naa ni ci li ñu suñu invité bi leeralal mooy képp ku xamante ni rek da ngaa wedd benn yonent yi képp ku xamante ni da ngaa wedd benn yonent mooy wedd nga yàlla ndax yonent yi ñoom yàlla subhanahu wa taala moom moo leen yónni Khalifa bëgg naa tamit nga leeralal ñu yonent yi boo xoolee ñoom ay nit lañ comme ñun mais am na ay caractères yu nekk ci yonent yi yu xamante ni nekkul ci nit. yonent yi ñoom ay nit lañ comme ñoom day lekk day naan day nelaw day feebar tamit day takk ay soxna xanaa kay lu dul mooy ñoom yàlla daf leen di wax te nu ñun ni yàlla duñu wax te buñ ci jugee tamit ñu dem ci melokaan yi nga xamante ni moom moo war si yonent yi ak yi nga xamante ni jomb na si ñoom melokaan yi nga xamante ni moo war si yonent yi nag bi si njëkk moom mooy wax dëgg yonent toujours dafa war a wax dëgg te melokaan yooyu sax moo war si ñoom tamit deuxièmement bi mooy kóolute yonent yi kóolute bokk na si melokaan yi mel yi nga xamante ni dafa war si ñoom yonent yi tamit dafa war si ñoom mooy ab mottali maanaam ñu jottali leen yàlla yónni ñu bañ cee nëbbu dara loolu tamit dafa war si ñoom ñeenteel ba nag mooy maanaam yonent dafa war a yeewu maanaam ab yonent wuru dof yonent dafa war a yeewu
mu sa jugee nag ñu dem ci melokaan yi nga xamante ni jomb na si ñoom bis njëkk mooy yeneen waru wax lu dëgg maanaam yeneen waru wax lu dëgg ñaaree ba tamit mooy ab yeneen du wor loolu jomb na si ñoom ñetteel ba nag mooy maam suñu borom yónni leen pour ñu jottali mission bi wala lettre am bi sax si nit ñi ñu ñëw di joxe lii di nëbbu lii loolu waru yonent yi leen yàlla yónni duñ ci nëbbu dara lépp lañuy joxe ba mu jeex ñeenteel ba nag mooy dof ab yonent du dof yonent day yeew day muus. Khalifa Diané ñuy rafetluwaat leeral yi nga xamante ni moom nga ñu indil ndax yonent dafa nekk ko xamante ni dafa war a dëggu comme ni ñu ko suñu invité bi leeralee dëggu mooy lan lépp lu xamante ni moom lañ la yónni niñ la koy yónni noonu nga koy transmettre ba mu mat sëkk waaye tamit aussi nekk ko xamante ni da ngay jomba wax lu dul dëgg ak yeneen caractères yoo xamante ni suñu invité bi leeral la nañu ko am caractères yoo xamante ni tamit yonent da ko war a sorele boppam comme nañu ko suñu invité bi leeralee kon xam naa tey dañuy yemale émission bi fii ba beneen yoon suñu invité bi mu tàggatoo ak yéen ñi nga xamante ni yéen mbokk téléspectateurs yi. xam naa kon mbokk téléspectateurs yi tey loolu la leen indiloon comme thème maa ngi ñaan nag maam lépp luñ fi wax tamit lu baax rek yàlla nañ ko jariñoo ñun ñëpp tamit di delluwaat di leen baal xaq te di leen ko baal rawatina si weeru koor gi nekk di leen jox dig ak daje ba beneen yoon ak si beneen émission incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. jëf Khalifa Diané kon mbokk téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo noonu tey moo nekkoon suñ juróom-ñaareelu plateau fii ci jotaayu koor gi ci ñu ko doon amalee fii ci Az-Zahra TV ànd ceeg suñu invité Khalifa Diané kon ñuy ñaan yàlla yéen mbokk téléspectateurs yi lépp lu xamante ni rek moom moo ci mat ngeen xam ni du suñu njàmbaarte waaye kàttanu kenn ki la suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit lépp lu ci manqué ñu xam ni matadi doomu aadama la kon ñoo ko gisandoo noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu askanalee ko ñi nga xamante ni moom mooy yonent yi ak gëm leen naka lañ leen war a gëmee kon di leen jox nag dig daje beneen yoon ak suñu beneen invité fii ci chaîne bi lay amaatee Az-Zahra TV wasalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees